أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبي الكريم سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته واسترشد برشده إلى يوم الدين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا أهل دار الأرحم yéen waa kër gi maa ngi leen di nuyu lu bari meen seen soppe seen xarit Mor Binta Mboup di wàcc buntu kenn ku nekk ci yéen di ko jox loxo yal na yàlla defal jàmm yal na yàlla nangul suñu koor yàlla bu koor gi doon suñ mujj koor kon ñu ngi ba tey ci sootu Baqara noo ngi ci leçon ñaar fukkeel bi ak ñaar subhaanahu wa taala mi ngi nuy wax toujours ci téereem bi ngir rek nu gindiku ngir nu deñ ak réer waaw moom yàlla ci mbaaxam suñu borom tabaraka wa taala nee na inna lasina naka gaa yi nga xam ne amanoo gëm nañu wala sina haajaru ak gaa yi gàddaay ñu teqaliko seen réew wa jaadoo ñu jihaad fi sabilillahi ci yoon yàlla ngir kawel diineem ulaahika yooyu gaa yi yarjuuna daañu yaakaar li nga xam ni mooy rahmatullahi yërmande yàlla wallahu bur yàlla xafuur njëggalaa kon la rahimun aji yërëm la yasalunaka daañ la laaj si yow Muhammad anil xamri ci sàngara wal maysiri ak carte ak façon bu mu mën a doon wal waxal fiihima nekk na ci ñoom ñaar ci jotali ko ismun bakkar kabirun bu mag ma nga ca ci wax ju bon ak ŋàññanteeg xuloog yooyu yëpp wa manaafin ak i njëriñ li naa si ñeel nit ñi bànneex ba ak mbégte ma ci jël alal ci lu dul coono ci carte waaye suma huma seen bakkaar nag ñoom ñaar akbaru moo gën a rëy min nafihima ci seen njëriñ wala ma nasalat ba mu wàcce saraba naan na ko xaw mun aw nit wamtanaa terewu na aaxaroon na ñeneen illa an aramat ha ba mu aramal ko ayatul mahida aaya ba nekk ca mahidaat waaw nee na wax jooju nga xam ni moom la wax ci yasaloona ko boobu ci li nga xam ni mooy yasaani xamri wal maysir yaaya la seen amano boobu nee na bi nga xamee ni wàcc na kon ñii teewoon nañu ko bañ ko defati ñii di ko naan waaw waaye ñu koy def di ko def ba am benn bis nag ñu naan sàngara bañ ko naanee ñenn ñi naan ko waxtu julli teew am kenn ku leen jiite jàng xul yaa ayyuhal kaafiruun dagg laa yëpp xul yaa ayyuhal kaafiruun abudu ma taabuduuna ba xul yaa ayyuhal jeex amul benn laa bu ca am ba mu ko defee nag yàlla daan ni yaa ayyuhal lasiina amana yéen gaa yi gëm laa taqrabo salaata bu leen jigéeti julli wa antum yéen sukara ngeen dooy mandi ba mu ko defee fa orimat fi awqaati salaati ñu daal koy araamal ci waxtu julli yi doona xayriha ñu ni bu ñuy julleeti daal bu kenn naan sàngara ndax lii doy na waar ñu ni kon koo xam ni julli nga suba boo dee naan mën ngaa naan ba tisbaar mandi tamit dem diggante tisbaar ak takkusaan xat na diggante tisbaar ak takkusaan ak timis xat na mu ne su fee mandi li nga xam ne nag mooy diggante gee ba fajar moom ku bëgg a naan mën ngaa naan kon ñu araamal ko ci waxtu julli ndax loolu ñu def ci julli timis ka jiite woon di ko jànge xul yaa ayyuhal kaafiruun nee na kon ñu bàyyi ko foofu ñu bàyyi ko ci noonu ba mu ko defee suma inna utbaan ibnu malik sanaa taaman li jamaatin min saaba utbaan ibnu malik liggéey na aw ñam invitation bu mag bu ñuy jafe-jafe la dégg nga wa fi saadu ibnu abi waqaas ma nga fa akaloo ñu lekk wa saraboo ñu naan alxamra sàngara sa faftaxaroo ñu pukarew wa tanasadu shaara ñu daal di saddante ay woy fa ansada saadu daal di woy xasidatan xasida boo xam yamdahu biha xawmahu da ca tàgg aw nitam wa yaxju al ansaar mu ci xarab wal ansaar
nee na di ca ngañ wala saar fa sajja rajulun minhum nee na raxsahu benn waaye daal di xaañ xaañ boobu xam ci bopp bi fa rafa saalika loolu yëkkati ko li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fa xaala omar daal di ni yonent bi allahuma bayin lana fil xamri bayaanan saafiyan yow yàlla leeral nu ci sàngara leeral goo xam ne guy aji saafara la lii nga xam ne moom la nu nekke ci sàngara fa ansalallahu ayatul maida yàlla wàcce ay bi ci suutu maidaat innamal yaa ayyuhal lazina amanu boobu mu wax ci surtu Maïdaat waaw innamal xamru wal maysir wal ansaabu wal ansaabu rijsun min amali saytaan fajtanibuuhu la'allakum tuflihuun innamaa yuriidu saytaanu yuuqi'a baynakumul adaawata wal bagdaa fil xamri wal maysir wa yasuddakum an zikrillaahi wa anis salaat fahal antum muntahuun yàlla wàcce aaya boobu ni daal ñu ngi leen di tere sàngara waaw ak carte ndax sàngara lu bon la dana tàbbal li nga xam ni mooy mbañante ak noono dana leen mëdd ci fàttaliku yàlla dana leen tere julli kon teet leen yooyu yëpp ndax ngeen texe fa antum ndax yéen muntahoon ngeen daytalu bàyyi li ngeen nekk ndax ngeen texe fa xaala omar daal ni intahay naa daytalu nanu yaa rabbi yow sama borom wa kaana yawmu nuzuuli yaa bisu wàccu tere sàngara ay dandik feet asiman gu mag kon loolu mooy aay yooyu nga xam ni tere nañu ko ci ñetti façon yooyu wal xamru kullu maaniun xiibal aql sàngara nag lépp loo xam ni dafay fàdd am xel sàngara la wala min xayri maa il inab donte jógewul ci ndoxum raisin nga xam dañ ci daan defal sàngara loo xam ne rek màndil na la rek loolu sàngara woo najisun wa fii la addu géttan war na ci xalilan lu néew la aw kasiran wala lu bari bal lu fi nekk baalaxa jotal na sax nee na li baadil malika leen ci ngirum malik fil xadd ci géttan mooy yar ay su aw jabo fuñ ko waralee ala man wadaa ibratan ki fa pusa teg ko fii ci sàngara wa masa mu muucu ko wa balaxa riuhu xoxu nee na wa bala mu war na réexu loram kooku sax war nañ ko dóor li nga xam ne mooy juróom-ñett fukki yar xeetu mboolem yi nga xam day màndalaate nag diggante doom yeeg pion yeeg ndox yeeg ak yamba beeg yooyu yëpp léegi atte sàngara lañu koy atte géttan war na ca maanaam dóor borom juróom-ñett fukki yar donte dafa nekkoon koo xam sax dafa sëpp pusa ci sàngara si daal di koy naan waaw kon daal loolu mooy wax ja loolu la yàlla wax waaw ismuhumaa akbaru min nafyihimaa jooju mu wax loolu rek fala loolu mooy bu jëkk ba waaw bur yàlla nee na yasaloonaka daan leen laaj si masa yunfiqoon lu ñuy dépensé nu muy toll ginnaaw jokkoon nañ ko laaj ñu ni da ngay tàmbalee ci ay waajur ak i jege ñaale ko am bay def foofu ngay tàmbalee léegi nag li ñuy laaj mooy lan la ñuy joxe wal waxal ne alaf fa mooy desit la des wàllif say aajo ba nga joxee la nga war a joxe ci njaboot gi la nga war a def ci ñoom faj say aajo la nga desel nag loola nga wut yàlla waaye li nga xam ni nag danga ko war a def ci njaboot gi wala sa bopp yàlla joxelwul loolu kenn ndax sarxe àjjuma gaaw nga xëy yalwaane yàlla diglewu ko ni wala nag am na ñoo xam nag seen gëm ak seen woolu yàlla daañu am benn joxe ko kasaalika na ko ne yu bàyyi dana leeral allahu yàlla kum ñu ne alaayaati kaw tefi laalakum ndax li yatafakkaruuna ngeen xalaat ci mbirum li nga xam ne mooy mbirum diine laalakum tafakkaruun waaw nee na ngeen xalaat fi amri dunya ci mbirum àdduna wala axira ak àlaxira ngeen xalaat waaye salo nag daañ la laaj si andil yataama ci jirim day yor ko dadiw tiis wa maa yalqoonahu min al araj ak li ñu dajeel ci aw tiis fi saanima seen mbir
فإن واكلوا يعصموا وإن أصلوا ما لهم من أموالهم وصنعوا لهم طعاما وعدهم bu ko defee nag fa xorija wala fa xaraja mu ne jirim aw tiis la yor ko dafa metti su fekkee ni nag danga fab sa alal booleeg alalam di ko jëlal dépasse te alalam di ko booleeg sa dépasse soo moytuwul da nga tàbbi bàkkaar ci bàkkaar ndax da nga lekk dara ci loo xam ne moo ko moom su fekkee da nga leen a beral nag seen njël ak sa njël mu teqali ko looloo coono la mu ne xul waxal daal islaahun yéwénal lahum ñeel leen seen alal fexe ba mu màgg daal ku ne xam na ko ak seen dugg lente xayrun moo gën min tarki saalika ci bàyyi loolu wentu xaalitohum dem da ngeen di jaxaseeg ñoom nee na seeni dund fa ixwaanukum seeni mbokk lañu fi diin seeni mbokk lañu loolu nga jaxase boobu mooy nu mel ni rek ay mbokk yi nga xam ni dañoo bokk genn kër daal seeni soxna di moomante su ko defee looloot jaxase googu dara nekku ci walla bur yàlla yàlla mu xam ne almufsida nee na ki yàq ci jaxase gi minal muslihi ci ki yéwénal yàlla xàmmee na wala sha allahu bu sooban yàlla anatakum mu sonal leen tiisal leen ci araamal ni du ngeen jaxase faaw da ngeen leen di beral seen jël ci seen alal inna allah nag bur yàlla asisun ku tedd ku not laa kimun aji xarañ la moom yàlla wala tankihu bu leen denc yéen jullit yi almusikaat bokkaalekat yi nga xam ni te mooy yéefar ya bu leen denc ata yow mi na mbete ñu gëmee wala amatun ab jibéer jaam moominatun bu gëm denc ko xayrun moo gën min musikatin denc ki nga xam ni aji bokkaale la joo xam ni goros yéefar la denc jaamu jullite ko gën waaw loolu la yàlla wax waaw wala ajabakum donte yéem na leen taaram ak alalam loolu nag bi xëyri kitaabiyaat waxul yahud bi wala nasaraan bi kooku na dagan na ci boppam jullit bi denc ko indi ko ci diineem ndax góor bu fekkee ne diineem daf ko itteel farataal ko lool mu fonk ko ñooñu kum ci denc ginnaaw gëm nañ ci yàlla la leen de samay gëm yonent yàlla Muhammad daañ ko ci fekk si kon loolu rek diine am ci intérêt moo tax daganal gi ndax boo seetee suñu jigéen nun jullit araam na ñu may ko yahud bi muy siif bi ak nasaraan bi boo gisee mu daganaa na nga denc ci ñoom nag pour l'islam bénéficier wala tan ko bu leen dencal itam almusikiina yéefar yu góor yi bu leen may li nga xam mooy seeni doom yéen bu leen ko may de atta yuminu mbétu ñu gëmee wala abdun ab jaam bu góor boo xam ne moom noonu bu gëm la xayrun moo gën nga may ko ki nga xam ne mooy sa doom ju jigéen min musikin ci goros kuy bokkaale yàlla ko di yéefar wala ajabakum doonte yéem na leen li nga xam ne mooy alalam ak taaram ulaayka yooyu gaay ñi nga xam ne dañuy ay yéefar dañuy bokkaale kat yetu wana dañuy woote ila naari jëme safara ci bu ngeen sëyeeg ñoo am waaw moo tax du dagan mukk ngeen du jaadu ngeen dencanteeg ñoom wallaahu boor yàlla moom yedoo day woote ci làmmiñu yonentam yi ilal jannati jëme àjjana wal maxfirati ak li nga xam ne mooy njëggal waaw ca loolu nag dafa mën a daal gaawe am ci li nga xam ne mooy sëy wa yu bàyyi daan leeral moom yàlla ayaati ay kawte li naas ñel ñi la àlloom ndax le yit sàkkaroon nañu waaru waaye sàlloo na ko daañ la laajte ba tey anil maidi ci baaxub jigéen daal mbërëg muy regal xul waxal o mum asan lor la nañu ko sori lool jigéen foofu fantasilo na ngeen teqalikoog ñoom fil maidi ca waxtu yi nga xam ni mooy waxtu baax wa buñ fa tollee wala taqrabuhunna bu leen jege ci wàllu sëy ata yet ur na mbete ñu laabee ba sangu su ko defee ngeen soog leen a jege bi sa tataar na jamono boo xamee ni laab nañu faatoo na ngeen leen dikke ci wàllu sëy min ay su amarakum ke foofu leen digale allahu yàlla ngeen def ko te mooy xubul mooy kanamam waaye bu ko kenn jaar ci ginnaaw dem ca li nga xam ni fa lay génnee toilette loolu day ku ko def yàlla du la xool ba tu yërmande yowmal xiyaam inna allah naka ba yaa yuhibbu dana bëgg
day fay di teral tawaabiina way tuub ñi ci ay bakkaar way xib dana bëgg almutatahirina way laab ñi nisaakum seeni jigéen nag arsun mbay la lakkum ñeel leen faatu dikki leen arsakum seen mbay te mooy kanam foo gàncax di saxe mooy kanam annesitum fu leen fi soob nag waaye da nga dem ci kanam gi waaye buy dem ci suuf ga min xiyaamin ci taxaw waxoodin ak toog wa tijaahin ak tëdd wa iqbaal ak jàkkaarloo wa idbaar ak jaare ko ginnaaw waaye lépp rek fa nga war a dem nga dem ndax nit ñi dañoo wóote nu leen yàlla binde ndax ki nga xam ni ab xóoge la wala mu di ab lafañ kani càndang dara jotu ko nañuy àndeek moom deesu ko mën a àndeek moom moo tax nag mu daganal taxaw daganal toog daganal nga jaare ci ginnaaw yooyu yëpp mu daganal ko waxat di moo ta ngeen jiital li anfusikum ñeen seen bopp jëf ju yiw lu mel ni bismillah fa ngay commencé ànd ak ndaw sa ñaanul sunna allahumma jannibna seytaana wa jannibi seytaana maa razaqtana nga ñaan googu yow yàlla na nga teetal seytaane li nga nu ci wërsëgal bu dee doom itam na nga ko sowe ci seytaane boo ko defee incha allah doom ji du am benn ayib wa taqollaa ragal leen yàlla ci ndigalam ak i terem waala moo xam leen ni annakum naka yéen mulaaquuhu da ngeen dajeeg moom ci dekki mu fay leen seeni jëf wa basiril mu'miniina bégalal way gëm ñi la si na ñi nga xam ne ittaquhu ragal nañ ko bégal leen ci àjjana wala tajaaloo laax bu leen def yàlla maanaam ci ngiñ ya urdatan ak gaaral ak gàllankoor le ay maanikum ñeel seeni ngiñ xam ni giñ moom ku ko def dangaa war a sàmmonte ngiñ la ab jullit asgor ni yow sàkku ci yow dara nga bañ ko ko defal ca loola dagan na tax nga ni billahi wallahi wa taalahi nga wax ko mu wax nga ni giñ naa ko ba pare yàlla nee na bu leen ma rambaajeeg nit ñi bu leen ko def an tabarru maanaam an laa tabarru ngeen bañ a deñ talu waaw wata taqoo te ngeen ragal waaw su ko defee daal bañ nañu ngiñ ci lu mel noona ku def loola nag dañoo bëgg ci yow nga kaafaara ca def jëf ju baax ku giñ jëf ju baax ni doo ko def danga ko def ba pare def kaafaara ngiñ nag waxoon na la ko ci maayi daat watus loo te ngeen yéwénal bayna naas diggante nit ñi ngeen di yéwénal bu leen terew jëf ju baax bu leen ko terew mukk dee leen ko def ibal itoohu dikke leen ko wa kaffiru te ngeen kaafaaral li ànd sawanu sooliya sababu wàcc ga al imtinaahu tere la min saalik tere wala min saalika ci loolu wala bur yàlla soo min aji dégg la seeni wax alimun xamaa kon la moom yàlla laa yuaxisukum du leen jàppe nag allahu yàlla bi laxwi ci ay neen fi ay maanikum ci seeni ngiñ loo xam ne lay jiitu sa lamiñ waxal mun billahi wallahi taala yoo xam ni jubluwoo ca ngiñ dafa tax sa lamiñ lool nag yàlla moom du la ca topp walakin li fi nekk yuaxisukum dina leen jàppe bi ma kasabat ca la mu fàggu xulubukum seeni xol laa xam ne teewlu nga dégg nga fas ko ci sool giñ ca dara du ca dugg loolu la yàlla di jàppe wallahu bur yàlla xafarun njéggalaa kon la li ma kaan la nekkoon min laxwi ci neen moom yàlla subhanahu wa taala bi taaxir xobat ca yeexe mbugal anam sax tayeexe ki ko yeyoo waaw li la si ñeel neex yooloo na daañu giñ mi ni saayim ci seeni jigéen ki waat ni dootu seete jabaram da ko waat ca lew na ko lan lay def boo xisee giñ dañ lay daal di araam ñeenti weer tarabusu arbaati asurin mu ñandiku ñeenti weer dana ko def ñeenti weer yooyu bu matee nag fa in faahoo ndeem dellu nañu àndaat ak soxna sa ginnaaw ñeenti weer loola la yàlla bëgg waaw fa inna allah nag pour yaxafuru njégalaa kon la lor ga mu lor ndaw so ci waat ga mu waatoon ni dootul àndateeg moom rahimun aji yërëm la waaye bu ñeenti weer yi matee nag moom
delluwaat di ànd ak moom rek wala dogu muy posé mooy de daal di am wénaa sa moom tax yàlla ni ndeem dogu nañu talaaxa muy posé ñu bañ a delluwaat maanaam ànd ak ndaw sa fii na laa naka bur yàlla samin aji dégg la ci seeni waxaan li mun aji xam la seenu dogo waaw kon daal ginnaaw ñeenti weer daal amul lenn lu muy def ilal fay atu awi talaax lu dul dellu àndaat ak ki nga xam ni mooy ndaw sa rek wala ñu bàyyi ko kon waa Daarul Arxam seen émission fii lay yem incha allah ba beneen alxamis asa bayaanun linnaas wa udan wa mawisatun lil muttaqin sadaqa allahu al-asim wa balaxa rasuluhu nabiyul mustafa al karim